mbokk yi nañu méditer xadisul qudsi bi. allahu akbar. abu hurayra radiyallahu anhu arda moo jëlee lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis bi xadis bu wér la, saxiil buxaari moo génne rahimahullah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi subhanahu wa taala nee na, kon xadisul qudsi la, nee na subhanallah, déglu lu baax xadis bi. maa li abdil mumin indi jazaun ida qabattu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. allahu akbar. nee na sama jaam bi nga xamante ni dama kaa nattu mu am doom, ma rey doom bi, ma faat doom bi ci ruuxu doomam, moo xam liir, moo xam bébé, moo xam xale bu tuuti, sa doom bi nga bëgg lool ndeysaan, yàlla daal di jël ruuxam daal di koy rey. nee na nga muñ, nangu lu yàlla dogal, ndax xam nga am na njëg bu nekk ci ginnaaw, nga muñ. nee na sama jaam boobu fay moo koy fay mooy aljanna. allahu akbar. yàlla nañu yàlla yërëm dugal ñu aljanna, déggloo ñu diine. beneen xadis qudsi bi abu musa al ashari radiyallahu anhu arda moo ko jëlee ci yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xadis boobu tirmisi moom moo ko solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi subhanahu wa taala nee na ida mata waladun li abdin, nee na sama jaam bu dee doomam dama kaa faat, jël ruuxam, yàlla day laaj malaayka yi, moo leen gën a xam, ne sama doom sama jaam boobu xabattum walada abdi, da ngeen jël ruux sama subhanallah doomu sama jaam boobu. malaaka yi ne naam yàlla, comme nit ñu ko digalee. mu ne xabattum samaratu fuaadi, mooy meññantu xolam, mooy lu mu bëgg lool mu nekk ci deretam mu bëgg ko. malaaka yi ne waaw yàlla laaj leen, déglul baax, ne leen ba ngeen ko defee sama jaam boobu nga xamante ni doomam laa rey, sama jaam bi lan la def, lan la wax subhanallah, dafa bew, dafa weddi, lan la def. malaaka yi ne yàlla dafa nangu, muñ. nee na xamidaka wastarja, sant la ba pare ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nangu na sa ndogal, gëm na. yàlla ne malaaka yi déglul baax, fa yaqulu bunu li abdi baytan fil janna wa sammuhu baytal hamd, sama jaam boobu ma natt mu muñ, tabaxal leen ko kër ci biir aljanna, ngeen tuddee ko baytal hamd, mooy kërug sant. comme sant na muñ nangu, nee na maa ngi ko dencal aljanna, nee na kër gi mu ngi tudd baytal hamd. kon yow mi yàlla nattu sa doom faatu, bul désespérer, santal yàlla nga muñ, ndax loolu fay bi nekk aljanna. allahu akbar. yàlla na yàlla yërëm ñu, déglu ñu diine, musal ñu ci safara, dugal ñu aljanna. amin ya rab.